alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah assalaamu aleykum wa rahmatullah. waaw mbokk yi dellu si waat nañooti ci Hurrasul Irada bi. léegi danañu ñëw ci taayatu suluk ila malikil muluk. waaye dañuy delloo si waat nag mawisa wa irshad. bu ngeen fàttalikoo lañ daan am tanbiun wa irshadun fa la ñu am mawisatun wa irshadun. tey nag mawisa wa irshad ci la ñuy ñëw di fàttali sunu bopp te di leen fàttali. bari na yoo xam ne ku sam xel dem ci dee doo ko tal. bari na yoo xam ne ku sam xel dem ci dee mane doo ko tal. wàcce leen daraja yi, summi dara yi te deseeg forog yi, te taxaw ci guddi gi jullil seen boroom te sàkku ngërëmam. moo gën di taasi ci barkey maam, ndax man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. te itam fa man ya'mal misqaala darratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala darratin charran yarahu. bu leen àddina nax, bu leen àddina wor, buñ leen jayee bu leen jayaxu, ndax baadool la munta wees ñu jay la ngay jayaxu. koo xam ne sag njéel been koo taq mu sangu ji mbaa du julli, sag muj mu ne su la fanaanoo ñetti fan mbaa nga ubale dalam suul doora am jàmm, da ngay xam sa bopp. nañ leen fàttaliku dee bala ñoo dee a bett. nañ leen xam ne yàlla dafa wax ne wala xat jiitumuna furada kama xalaqnaakum awwala maratin. nañu leen xam ne dañu tëdd ci sunuy bàmmeel, doo gis ndey, doo gis baay, doo gis ab sëriñ, doo gis kenn. dëgg bu jotee dañ koy wax, ku nekk ak jëfam waaye ku nekk ak paxam. maam salaay ma faal nee na jëf jël, wax jooju wax ju doy waar. jëf jël, ñu yaakaar ne jëf jël mooy dem ca tool ya gor bay am sa sàqam juróom ñëw jaaxaan ak say nag di sàmm say nag di lekk sa cere ak meew ak di lekk sa laaxu mbaani. dëgg la loolu jëf la jël, waaye jëf fii ci yàlla it jël ci keroog àllaaxira loolu tamit wax ji wér la. bu leen taasoo ci seen barke maam yi ba tax ngeen jaaxaan. bàyyi leen sàqi maam yi ngeen di xët di taalaale jaaxaan te du ngeen dem tool. ku ci demul tool bu sa peppam maam jeexee kat di nga tarsu. nañu moytandiku di wéy ci darajaay waa ju baax ju fi jóge ba noppi nga defe na yaa ca ne. te la nga ne buñ ko xamoon foo ne kenn du fa ne. waaye yàlla mooy ki nga xam ne mooy alimul xaybi wa shahaadati, te moo di kabiril mutaal, te moo di gafuur, mooy gafaar, te mooy rahmaan, te mooy rahim. bu yàlla amul woon sutura kon àddina tukki. bari waa na ku ñuy sukkal di la raamal te li yàlla xam ci yow su ko waxoon deesu la raamal, waaye fuñ la fekk dañ lay darbal. gaañi nañ leen wëlbatiku jëm ci yàlla suñu boroom te bàyyi nax suñu bopp. suñu maam yee dee nañu ba jeex, gisatuñu leen. foofa amul whatsapp, amul sànni ma audio, amul sànni ma vidéo, amul sànni ma amul dara, maanaam dara. maam sëñ Bamba bañ ko gëjee gis ba léegi kenn dikkagul nañu nuyu ne leen, kenn ñëwagul nañu maa ngi ko fekk béréb sàngam, kenn ñëw la ma nga ma fekk béréb sàngam. kenn mënu laa wax ne ci lii la nekk. ku la ko wax ñi may yàlla tax mu di la ko wax, waaye dara wóoru ko ci. du kenn ku xam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci lu mu yendu mbaa lu mu fanaan. ndegam ñooña la ñu réere sakkantuma suñu bopp dellusi leen ci yàlla te wàcce seen mbagg yii te xam ne ay nit ngeen, du ngeen ay jinne, du ngeen ni malaaka. te nit ak jinne ak malaaka sax ci jaami yàlla yi la ñu bopp. buur moom benn la te mooy yàlla suñ borom. ku dul yàlla ab jaamam nga. jaam bu nangoo jaamu nag ak jaam bu nangu te jaamu moo fi ne. jaam bu nangoo jaamu nag yàlla daf lay far buur, waaye ku jaam bu bañ ak njaam ci njaam ngay dee, te boo dee continuer ci njaam. moytu leen seen bopp. coow li bari na, àddina amut njëriñ. alali àddina ji mboxam dong la. bu dee woto buñ la jox daa màggate France ñu door la koo indil. bu dee xaalis buñ la jox sa marque maam newu ci, sa signature maam newu ci, ña koy def gëmuñu yàlla.
li ngeen di tiitaroo lépp amul lenn loo xam ne ci yéen la jóge lenn lu dul cere ak laax ma ne ak daqaar ak ngonjal buy amu leen ko yéen waa Sénégal leneen lu ngeen fii damoo rek ay nit a leen ko jox te ñooñu gëmuñu yàlla mën nañu wëlbatiku dellu ci yàlla moo gën a wóor nañu wëlbatiku dellu ci yàlla moo gën a wóor nañu wëlbatiku dellu ci yàlla moo gën a wóor Abdullah ibnu Maswarrin al-Hashimi dafa wax ne jaa rajulun ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa qaal jituka li tuallimani min garaibi al-ilm qaala fama sana'ta fi ra'si al-ilm qaala wa ma ra'su al-ilm qaala hal arafta ar-rabba azza wa jalla qaala na'am qaala fa maadha fa'alta fi aqi qaala ma shaa Allah qaala wa hal arafta al-mawta qaala na'am qaala fa maadha a'dadta lahu qaala ma shaa Allah qaala izhab fahkim bima hunaka summa ta'ali hatta u'allimaka min ghara'ibi al-ilm falamma ja'ahu ba'da sinina qala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam da' yadak ala qalbik fama la tarda li nafsik la tarda'u li akhika al-muslim wa ma radita'u li nafsik farda'u li akhika al-muslim wa huwa min ghara'ibi al-ilm. ku ñu wax Abdullah ibn Miswar dafa wax ne dafa am waaju ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama ñëw ngir nga jàngal ma ci li gën a tumuranke ci xam-xam yi mooy xam-xam yi gën a jafe gën a xóot gën a laqatu mu ne ko waaw noo def ak bopp xam-xam bay ut garaibul ilm mu ne ko luy bopp xam-xam mu ne ko hal arafta rabba azza wa jalla ndax xam nga kuy sa boroom qaala naam mu ne ko fa ma saa faalta fi haqqihi lan nga def ci li nga xam ne moo yey sa diggante ak sa boroom qaala ma sha Allah maanaam yëm na ko qaala wa al arafta al mawta ndax xam nga dee qaala naam mu ne ko waaw mu ne ko fa ma saa a'dadta lahu loo waajale dee qaala ma sha Allah yëm na ko mu ngay sant qaala izhab fahkim bima hunaka summa ta'al hatta u'allimaka min ghara'ibil ilm demal soo demee nga jekkal foofu ba mu jak waaw jekkalal sa diggante ak sa boroom ba mu jak nga jekkal sa diggante ak dee ba mu jak soo noppee nga del siwaat ma door laa jàngal xam-xam yu tumuranke yi nee na waaje ne meng ba mu am ñaari at te kenn gisu ko mu doore del siwaat ba mu dikkee yonent bi ne ko tegal sa loxo ci sa xol loo nangulul sa bopp bul loo gërëmul ñu teg la ko bul ko teg sa mbokkam jullit loo gërëmul ñu teg la ko bul ko teg sa mbokkam jullit loo gërëm ñu teg la ko nag mën nga koo teg sa mbokkam jullit looloo ngoog ci garaa'ibul ilmi la bokk moo tax nit dana toog ba yaakaar ne ku nite la te fekk ab dof la mën a joo gis nee nañ du moom boroom daraja du ko yëg boroom mbaax du wóolu boppam laa ya'manu makrullahi ila al qawmi al xaasiruun ana inda zanni abdi bi falyasun bi xayran yàlla nee na mi ngi ci njortal jaamam kon na jaam bi di jort ci boppam lu jort ci boroomam lu rafet waaye nax sa bopp nag mënta wees fi yàlla rëdd jaaroo fi te saa yoo xëyee jaar ca fa muy tere tey rafet njort ci ne am na àjjana jum la jox mën na ko waaye mën na koo ñàkk def de wóorul di leen sabablu te bañ a sukkandikoo yëngu yi doo xëy ci la yàlla sant doo ca gont te bëgg doomi aadama yi saa yuñ xëyee xëy ci say santaane di ci gont
loolu bokk na ci nax sa bopp. bari waa na koo xam ne couleur ba, col ga, wax ja, manière ya gondi na nit ñu bare bari te sëñ Bamba nee na réccu naa lu ma doon jiite lépp jaa il tofal ko mbooloo. dégg naa benn sëriñu Mbàkke di ko nettali, waaye man niñ ma ko nettalee sax waroon a moom ak nam ko nettalee xëy na da koo wax ñaari yoon. waaye réccu naa lu ma doon jiitale ab jaa il tofal ko mbooloo. sëñ Tuubaa wax na ko. na wax ja demee ma son naa leen ko nettali. dafa toog ba yor muy baagante di dem ak a dikk ci benn béréb, di baagante di dem ak a dikk ci benn béréb, di baagante ci di dem ak a dikk ci benn béréb. jàpp baat bii di ko wax réccu naa lu ma doon jiitalib jaahil tofal ko mbooloo. réccu naa lu ma doon jiitalib jaahil tofal ko mbooloo. réccu naa la ma doon jiitalib jaahil tofal ko mbooloo. nit ñi loolu jaaxal leen. sëñ Modou Deme mi nga xam ne mooy way juru Sëriñ Abdourahim Deme, sëñ Modou Deme moo tafsir téere bi ma leen doon jàngale moo di Mawridu Zamaan fii tafsir al Quran bi luxatil olofiya. sëñ Modou Deme moom la ñu wooye ndax nee nañ bu sëñ bi aaluwaa yenn aalu yi moom sëñ Modou Deme rek moom la ñuy wax ak moom. cosaan la nag yàgg na ndax sëñ bi daa mas a dal seen kër di fóot lu yéeréem yaayi sëñ Modou Deme di ko fóotal te booboy ndeysaan mi ngi ànd ak mu sëñ Modou Deme ci saa il boobu maanaam ëmb na ko ba noppee daal di ne ndox mii du ma ko turi ci bitti mukk nit ñi di fa jaar di ca def sobe. Ahmadu mii ni ma ko gisee waree su def fóot yéreem ba noppi di ko tuur fa am sobe daal di wéex ab ruumam ba mu wéexu mu sotti ca ndox ma mu ngiis. ba nga xamee ne yére wow na ba mu defar ko ba indil ko njiit laay li sëriñ bi soloon ci biiru yaramam moom la simi jox ko na ko bul tàggoog moom ba ngay am gone. keroog it la ko xamal ne dina am doom ji góor dina mel nii doom jooje mooy sëñ Modou Deme. moo tax ma ne li tax bu aaluwaa mu ñëw wax ak moom dong moo ñu may wax ak moom loola yàgg na. sëñ Modou Deme ñëw toog ci kanamam seen ko muy ñëw mu toog ci kanamam ndax sëñ bi buy dox du jàdd day jubal nañ dal na not ci nekk saxaar di doxee lay doxee. mu ñëw ba di ko jubal ne ana kii mu ne ko mën a Ahmadou mu ne ko Ahmadou man mu ne ko man mu Ahmadou Deme mu ne ko mu Ahmadou lu tax nga toog ci sama yoon yi mu ne ko anun ka dañoo jaaxle ndax dañoo ñëw ne ma yow yaa ngi bàggante dama ko ñëw rek naan réccu naa lu ma doon jiitaleb jaayil tafal ko mbooloo. réccu naa lu ma doon jiitaleb jaayil tafal ko mbooloo. mu ne ko waaw réccu naa lu ma doon jiitaleb jaayil tafal ko mbooloo. yawmal xiyaam nit dana ne tëll pënd ba ne kur mbooloo mu bari topp ko mu di ma tuddoo fii ci àddina te mook ñamu àndal ñoom ñëpp safara la ñu jëm. ku ci am mbooloo rek na nga ñaaw njort ne boo demee man mii la. Sëñ Tuubaa wax na lu leer nañ bàyyi fi dem. nax seen bopp rek ngeen fi nekkee nax seen bopp rek fu mu nooyee daal yéen a nga fa fu alal ja nekk yéen a nga fa sañse ba fu mu nekk yéen a nga fa du seen nopp yi ñaq di ci romb laal seen ndex bi du seen loxo du ma sa daal ngeen ne Sëñ Bàmba liggéey ne lépp dañu naa nong ndax la Sëñ Bàmba liggéey yoon ba ngeen ne nong liggéey ngeen ko ngir seen doom yi ne nong wala barkeeb Sëñ Bàmba bii day continuer rek ba yowmal xiyaam. ana Abdul Xaadir Jilaani sultaanu Jilaani ki daan toog di jàngal fukki junni nit bu waxee ñëpp dégg ko. ki daan toog ci Bagdad di jàngale ci biir Bagdad nit nekk ca Ummu Ubayda di ko dégg boo ko daan doon 2 kilomètres mu toog ci jàkk ji di jàngale da nga koy dégg. ana Abdul Xaadir Jilaani yoonam bi tey tasaaroo na fu nekk ay nit a nga fa ku nekk yaa ngi bëggee di wax ne yow yaa doon na Abdul Xaadir doomu ma nga surtout ma nga Bagdad waaye am na ñuy jëriñu ci yoonu Xaadir yoo xam jëriñu woon woo xam ne doomu Abdul Xaadir sax jëriñëwuñu noonu. ana imam Ahmad Rifaayi ma nekkoon Ummu Ubayda anamu gisa fi leen ko ndax am nit ku mag la woon ku amoon mbooloo. ana imam Junaydi mi Sëñ Tuubaa di wax ne ci yoonam ci mas ab Junaydi la jaar ci tasawuf. Junaydi ay nettul la defee aka bari woon mbooloo. dama ne buñ leen nax seen bopp buñ leen nax suñu bopp bu ñu leen nax suñu bopp
buñ leen nax suñu bopp. ki ñuy taasi ci barkeem ba def suñu bopp ay buur lii nu nekk bu ca nekkoon kon du doon kon duñ doon buur. tey ñëpp a ngi bëbb daw jëm ci alali àddina ñëpp a ngi daw bëbb jëm ci nguur gi ñëpp a ngi daw won gannaaw alaxira jëm àddina kenn ku ci nekk sañse bu jekk moo la yitteel ak jongoma ju jekk ak kër gu jekk ak oto bu rafet ak xaalis bu fees dell ci sa poos foo tollu jaaxaar naan jërëjëfe sëñ Bamba amut moroom. dama ne ni nga def bu ko sëñ Bamba defoon kon li nga am doo ko am yéen a yey moo tax ñu génne photo ba ngeen weddi ko ne du moom déedéet mun leen ko weddi ndax kooku ni mu dëddoo àddina ku xool comportement am ni mu demee rek danga naan moom mooy kan ak yéenay kan. li ëpp ci sëriñ si tey ay maa àddina lañu kenn ku ci nekk rek yaakaarul lenn lu dul yéenay joxe may nangu sëñ Bambay fay. dama ne nañ leen delloo suñ bopp ci yàlla nañ leen yër li suñ Tuubaa bind bu ñu yëre li suñ Tuubaa bind kenn du nu nax nañ leen dellu ci yàlla nañ leen dellu ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nañ sukkandiku ci alxuraan ak sunna sëñ Bamba ci alxuraan ak sunna la ñu teg maasi kan bil kitaabi mas kadariri bi yadil qaidil basir muini nañ bàyyi caaxaan yi rajaau jannatin bila taati bi sunnatil ma'i xururun yaati nañ bàyyi caaxaan yi Sëñ Tuubaa li ñu wax lu leer naññ la yaakaar yàlla yaakaar àjjana ju àndut ak jaamu yàlla te topp sunna mu amat ci ay war nga nekk te ci war ngay mujj te Sëñ Tuubaa lépp képp kum ne ci war nga ne war ngaa xam ne ci war nga ne te ko ne ci war te xam ko kat moo ko xami na xam da ca tabbi ñoo yem dañ leen delloo si suñu bopp coow li bari na li ngeen di wax yëpp alal keese la waaw man damay déglu nit ñi wax rek yéen daal du ngeen yéem lu dul alal diw def na nangam jox nañ ko fukki million diw def na nangam jox nañ ko ñaari kër diw def na nangam jox nañ ko oto diw est-ce que diw moomuy def nangam ñi di ko jox ñaari kër ak ñetti kër da garanteel nañ ko àjjana liñ ko jox lépp da ko fi mbaamu ba ko fi mbaamu ba ko fi rek waaw loo mën a am sama sëriñ lu dul yàlla ak yonent bi ak sëriñ Tuubaa jëf lu baax ak topp ndigal bàyyi ay tere jaamu yàlla te doo ko bokkaale dañ lay nax lépp luñ la may kala ko maye la ko ëpple te fa mu ko jëlee fa la ëppee li ëpp ci njariñal àddina ci loxo yi yëfari la nekk yàlla nee na bu ma bañul woon ñëpp doon wenn xeet kon ñi ma weddi dama leen defal ay taaxi xaalis yi ñuy seng wurus waaye kon ñi ma gëm dañ naan nañ dem ci gaa yi nañ dem weddi ci tax ñu am looloo tax waaye lépp lu yàlla jox nit ku gëmut yàlla itam dana toog ba mel ni musta am dara ndax bis bu ko yàlla jàppee ba la ma wax démb rek la sax wa di lekk ca biir kemb ga bis bu ñuy saaf tigga dégg dina ko fay dana ko fay ba fay lu ko raw yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yàlla sax moo njëkk a wax dañoo nettali ci Abdullah ibn Miswar al-Hashimi mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doon nañu jàngal benn aaya ba egsi ci faman yuridillahu an yahdiyahu yashra sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan summa qaala isa daxala nuurul islami qalban fasaha wansharaha fa qiila al li dalika min alaama qaala naam التجافي عن دار الغرور والإنابة إلى دار الخلود والاستعداد للموت قبل نزوله Abdullah ibn Miswar al-Hashimi nee na yonent bi dañ doon jàngal alquran ba yegg ci faman yuridillahu an yahdiyahu yashra sadrahu lil islam ku yàlla bëgg nga tege ci yoonu njub day ubbi sa xol jëmale la ci l'islam ku yàlla waman yurid nag an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ku yàlla bëgg ci yow ak riir nag day def sa xol bi mu xat ba ngëm du ca xej mu daal di wi nag ni isa daxala nuurul islaamil qalba in fasaa wan sharah leerul islam bu duggee ci xol ba day ubbeeku xol ba day naat fa xiila hal li zalika min alaama am ku ko ne waaw ndax duggug l'islam ci xolob doomu aadama am na mandarga mu ne ko naam at tajafi an daaril xurur
wal inabatu ila daaril xuluud wal istidaadu lil mawti qabla nusulihi. nee na bokk na ci li lay xamal ne kii nit ku gëm yàllaa ngi nii, nit ki saa yoo xamee ne bii dafa daw addina dëddu ko te xam ne addina kër gu war la, wëlbatiku dellu ci kër dëgg ga, kër saxuwaay ga dul jeex muy àllaaxira, mu liggéeyal ko di waajal dee balaa dikk rek xamal ne kii gëm yàllaa ngi ci xolam. waaye képp koo gis muy waajal dund, képp koo gis muy waajal dund tey sàggana dee, xamal ne leerugul islaam duggagul ci xolam. dang suba dang ngoon di dàq koo dul dab. sama Musaa Mbàkke nee na addunya mudiratun la yudriku a talibun al uxra nag muxbilatun la yafutu a haribun. addina day dikk, addina day wëndeelu, mënoo koo daw ba dab ko. xam nga ñaar ñoo romb ñuy wër guy gu mag te kenn dàquta daw sa moroom, kenn du dab sa moroom, ay jeexitam rek ngay gis, waaye boo fekkul ba ñuy tàmbali doo xam ku jiitu. noonu la addina mel ak doomu aadama, da ngay daw muy daw, ngeen di wër-wërloo, du la dab mukk, doo ko dab ba mukk. waaye àllaaxira moom day dikk jubal si directement te dana la dab muy dee te fu mu la fekk nga dem àllaaxira. mandargam nit ci ngëmam, mandargam nit ci lislaamam dëddu addinaam lay doon jublu laaxiraam. mandargam nit ci ñàkk ngëm dëddu laaxiraam lay doon jublu addinaam. tabax yu rëy yeeg alal ju bari jeeg maam yu ragal yàlla ya dara la leen jëriñut. bu ragal yàlla ak maam doon jëriñ sët ba, ma ne kon doomi noo indi dem safara. dama ne bu ragal yàlla ak jëkkër doon jëriñ jabar ja, kon jabari soxna si noo indi dem safara. bu fekkoon te ne ragal yàlla ak borom kër dana jëriñ soxna sa, kon jabaru Lóot du dem safara. su fekkoon te ni ñime yàlla ak borom kër dina wàññi jigéen dara, kon Asiyatu bintu Masaa'im imraatu firawna borom rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. du dem ajjana ba noppi firawna dem safara. ku nekk ak jëfam, waaye ku nekk ak paxam, ku nekk ak mbuusam, lu waaye liggéey def ci loo yulli yaa ko moom. ku dem àllaaxira loo fa fekk yaa ko fa yóbbu. yàlla yorulul kenn dara, dencalul kenn lenn te daraam du jeex. boo ko joxee benn nag mu fay la ba fay la loo la jomb, waaye sa benn bi moom boo ko añaanee mu am fu lay tee fukka mi di la ci jox dara. ku def benn mu fay la fukk, ko fay fukk mu def la téeméer, woo jox la téeméer. waaye jàngagu leen fenn koy koo xam ne kii des koy fay te jëfu dara. jëfal nit nag dana may ak yool, waaye jëfal nit jëf ngir borom nit kaa ko gën. ku nangulul sa borom koo nangul yàq nga ko. amala karamadin istaddat bi irrih. soo yaakaaree ne bu yàlla santaane doo ko def, bu yàlla teree doo ko ba, li yàlla jaamu woo sa borom, bàyyi woo ay moy, ñime sa borom, ragal say morom, defe ne jaamu kuy jaamu yàlla dina tax a dem àjjana. jaamu kuy jaamu yàlla te mu ànd ca day tax ngeen ànd dem safara. jaamu kuy jaamu yàlla te àndu ca nag day tax ëllëg doo ko gis, du la gis. bu la yàlla yi duma kooku du ko fekkee. qad ji'tumuunaa furaadaa kamaa xalaqnaakum awwala maratin. Sëñ Bàmba nee na dem àjjana ju àndut ak jaamu yàlla moom amu ko. nañ bàyyi caaxaan yi. Sëñ Bàmba nee na dem àjjana gu àndut ak jaamu yàlla moom fu mu nekk néewu fa. ku ko dégg feneen booy boo wéy, te booy dem na nga ñëw mu yóbbante la. lim la yóbbante mooy soo demee ca kooko nang ko laaj, bu la ko nangulee nang ko laaj soo ma jiitoo fu ma lay fekk, mbaa ma jiitu la foo may fekk. bu la ko mun te wax nga xam ne ci nax la ne. amul kenn koo ci xam ne sa sëriñ mën na la ne maa lay njëkk a dee wala yaa may njëkk a dee. amul ci Sénégal fi mu nekk nii. amul kenn koo xam ne sa sëriñ mën na la ne soo dee béréb sàngam nga may nekk. amul kenn koo xam ne sa sëriñ mën na la ne maa lay njëkk a dee waaye nag ma fekk béréb sàngam. amut. ndegam nag Sëriñ Tuubaa nee na nit ki sooy ànd ak moom mu dig la àjjana ju àndut ak jaamu yàlla, nanga ko laaj bu la jiitoo foo koy fekk ak boo ko jiitoo fu mu lay fekk. su la munta tontu ci loolu booye boo nga seeti keneen. loolu Sëriñ Tuubaa wax kat boo ko doon wër ci réew mi da nga wër ba réew mi daj nga dellu si sa kër, waaye doo gisab sëriñ kët. te nag léegi gars yi ñu ngi woote yóbbu nit ñi àjjana te mun leen a jaamuloo yàlla. koo munta liggéey loo mënoo ko dundal, koo munta teemu tooñ mënoo tee ñu duma ko, koo munta jaamuloo yàlla mënoo koo dem loo àjjana. nañ waxante dëgg gi te bàyyi naxante bi metti na lool. léegi ñu dalul ba dalul si mel ni man ñëw ubale addina
léegi sax léegi ñi ñuy wax ay communicateur traditionnel sax ay borom xam-xam lañu waaw fu ñu toll ñu ngi ubale di wax te law sakatal jaa'ilu maxtalafa naasu bis boo deewee ba laloo sa ndijoor bii bax am ñetti fan ci pax suuf féete la kaw suuf féete la suuf féete la ndijoor suuf féete la càmmoñ sa yaram wii di mas-masi fu nekk sax yi di sarax-rax yi dugg di gën di la lekk booba ngay xam ne lu nekk lépp dëgg la booba ngay xam ndax yow yàllaa la moom wala keneen a la moom yaa ni moom kooko wax ku dul yàlla waxoo dëgg loolu nit dañ ko war a xam maa ngi dégg kii wax diwa nii moom waaw yaa ni moom ki ko njëkk a wax ak ba mu koy wax fekk na ma fa waaw jamono Sëñ Tuubaa sax kenn daal wax Sëñ Bamba yaa ni moom waaye ji bari xamuñu histoire ndeysaan jamono Sëñ Tuubaa kenn daal wax Sëñ Bamba yaa ni moom ki njëkk a wax yaa ni moom mooy Sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma waaw yaa ni moom Seex Mbàkke yaa ni moom bu ñuy bind ak bu ñuy dee lépp yaa ni moom Seex Mbàkke yaa ni moom loolu Sëñ Seex Mbàkke lañ ko njëkk a wax ci mbindeef mu ñu xam te ña ko doon wax jubluwuñ ci woon moomeel ak dooni jaam moomeel ak loo joxoñ ñu def loo tere ñu bàyyi loolu lañ ci jublu woon góor gu ko doon wax xam naa ko góor gu ko doon wax moo daan wax bukki duñu xëbal suñu gaynde ngi waa Sëñ Seex Mbàkke la doon wax waaye nag ku xamut te ku laajut doo xam waaye yal na yàlla teg ci jub yal na yàlla teg ci sellal yal na yàlla teg ci jub yal na yàlla teg ci sellal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a am benn moom lay tëjee sama waxtaan dafa mas a am benn taalibeem buy génn àddina di sukuraat mu dem seeti ko ba mu dem mu gis fa malakal mawti nga taxaw tiim waaja tolloog bopp ba te waaja ci saaba yi la bokk te ci lansaar la bokk Yonent bi di wax ak malakal mawti moo ko gis nag waaye ñeneen gisu ko Yonent bi ne malakal mawti waay arfiq bi saa'ibi fa innahu mu'min fa qaala abshir ya Muhammad fa inni bi kulli mu'minin rafiq wallahi ya Muhammad inni la aqbidu ruuha ibna adam fa iza saraqa saariqun min ahlihi qultu ma asa suraq fa wallahi ma zalamnaahu wala sabaxna ajalahu wala stajalna qadarahu fama lana fi qabdihi min danbin fa in tardu bima sana allahu tujaru wa in tasqatu aw tajsa'u tasimu wa tuzaru wa ma lakum indana min asba wa inna lana alaykum la baqiyatun wa awda fal azar wa ma min ahli baytin sha'rin aw madar fi barrin aw bahr illa wa ana atasaffa'u wujuhum fi kulli yawmin wa laylatin 5 marratin hatta inni la a'rifu saghira wa kabira wa a'rifu min bi anfusi wa a'rafu min bi anfusihim wallahi ya Muhammad law anni aradtu an akhbida ru'a ba'udatin ma qadartu ala dhalika hatta yakuna Allahu ta'ala huwa al-amiru bi qabdiha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn saabaam bu masa wopp ba sonn ñu woosi ko mu dem seeti ko mu ñëw fekk ko muy sukuraat mu ñëw fekk malakal mawti taxaw ci bopp waa ji mu ne ko cey malakal mawti ndànk defal ndànk sama saaba bi ndax kii kat ku gëmoon yàlla la. malakal mawti ne ko boye boo bég de man de képp ku gëm yàlla su may jël sa ruu dinaa la yërëm waaye maa ngi lay géñal ci sa borom ne yow Muhammad man su ma dee jël ruug doom aadama doom ya di yuuxalikoo ak jabar ya dama leen di wax ne xéey waay yuux yi lu ko waral man tooñuma ko de jiituwuma ab jigam yàkkamtiwuma ab dogal ba di ko jël te demam jotagut yàlla bindoon ne wi waxtu lay dee te dana dem tey mu neex ko day dem mu naqari ko day dem yuuxu du tee mu dem bu ngeen sante itam dana dem jël gii ñu koy jël di yóbbu nag amuñu ci bakkaar ndigalal suñu borom la su fekkente ni lii yàlla dogal ànd ngeen ci yàlla fay leen su leen naqaree nag ngeen nekk di saalit da ngeen am bakkaar ba noppi ñu bindal leen ko waaye nag nun jarul ngeen di ñu ŋàññ mbaa ngeen di ñu xas malakal moo tay wax di nee na loolu lay wax buy rey nit ñi di yuuxu loolu lay wax waaye su yeboo de ku nekk booy jooy nga jooy sa bopp de te xam ne am nañu des ci yéen te danaa del siwaat na ngeen moom moytu leen ma amul génn kër goo xam ne kër gu ñu ràbbe am ñax la wala muy kër gu ñu tabaxe ay birig moo xam ci biirub dëkk la nekk moo xam ci géej la nekk ak fu mu mën a
a doon rek ak ñu fa mën a nekk bis bu nekk dinaa leen ñëw seet lu mat juróomi yoon danaa vérifier doomu aadama yëpp kër gu nekk dinaa fa dugg xool mag ña ak ndaw ña ak ñëpp xammee naa leen ba maa leen gën a xam seen bopp giñ naa ci yàlla ne yow Muhammad mii su ma bëggoon a rey aw yoo te waxtum jotul mënuma ko rey lu yàlla moo ma ko digal waaye nag ku war a dee dinaa la rey te il faut ñu mos moom il faut ngeen def ko dee juróom-ñaar fukki jaasi yuñ la gorandoo wala juróom-ñaar fukki ràbb yuñ la jamono yépp sar moo gën a sedd dee te ku ci yem ku yem foofa sax dee sedd na nañ leen di fàttali ku dee te bañ koo fàtte ana yonent yàlla Muhammad gisatu leen ko ana sidna Ibrahima alayhi salaam gisatu leen ko ana Abdul Qadir Jilani gisatu leen ko ana Cheikh Omar Fouti gisatu leen ko Cheikh Ahmad Tidiane gisatu leen ko ana Tafsir Maba Jaxu gisatu leen ko ana Seydi Aji Malik ibnu Usman gisatu leen ko ana Sëñ Tuubaa gisatu leen ko ana Cheikh Moustapha Mbacke gisatu leen ko sëñ Cheikh Mbacke doom ji gisatu leen ko ana Sëñ Mbacke Soxna Lo gisatu leen ko Sëñ Fallu ana mu gisatuñ ko ana Sëñ Modou Boussa jam na gisatuñ ko ana Sëñ Abdul Qadir dem na ana Sëñ Modou Abdul Qadir dem na ana Sëñ Abdoulaat dem na Sëñ Saliou ana mu dem na ana Sëñ Baara dem na ana Cheikh Sidir Muxtaar dem na jël leen seen bagage te xam ne dem mun te ñàkk te ngeen yóbbu ab yóbbal fa lu jëm dara nekku fa lu fa waay def lu fa waay fekk yaa ko fa yóbbu Sëñ Abdoulaat ko wax man waxuma ko de fa ñu jëm dara nekku fa lu fa waay fekk yaa ko fa yóbbu Sëñ Saliou Mbàkke nee na ñaari biir la nit ki am biir bi ànd ak bàq gi ak biir bi ci bàq bi biir bi ànd ak bàq gi ki koy sol mooy borom bi biir bi ci biir bàq bi rek sa jëf moo la fay jàllale biir bi ànd ak bàq gi mooy sa biir bopp biir bi ci bàq bi mooy sa paxam bàmmeel soo duggee ci sa paxam bàmmeel ci bàq ngay tëdd ñu suul la ba nga ne dal lam suul loo fa yóbbul doo ko fa fekk lii Sëñ Saliou Mbàkke doomi Sëñ Tuubaa moo ko wax déglu leen ñi war a wax te duñ jay nit ñi te moytu ñuy wax di jayaatee musuma dégg doomi Sëñ Tuubaa di wax lu dul ni bu waxee dëppoo ak alxuraan waaw sàmba sugum ngay yiwut nag lu ñu am kuy dégg seen i wax doo dégg loo xam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kon nañu bàyyi suñu bopp fi ñu Sëñ Tuubaa bàyyi nañu teg yàlla fi ko Sëñ Tuubaa teg nañ teg yonent yàlla Muhammad fi ko Sëñ Tuubaa teg am na ci taalibe xeeti taalibe yoo xam ne boo ne yàlla rek seen isma assa qulubuhum waaw boo ne yeneen bi nga xam ko ci seen kanam waaye boo ne Sëñ Tuubaa rek gaa yi daal di jóg di fecc ko tëb di dal foofu seen alal di joxe waaw kooku kay mooy waaja nanga waaw xanaa kon yeneen bi di waaja ah bu fekkente ni yow buñ ne yàlla nga ne teg buñ ne yeneen nga ne teg buñ ne Sëñ Bàmba nga tëb dal ne koo koy waaja kon Muhammad min di ko ne tudd du waaja Muhammad budul waaja it moo waajal waa ji ngeen di waayoo yéen dogon ko nag yéen yàlla Muhammad Sëñ Bàmba du tekki dara nañ wax dëgg gi loolu la bind dafa naqaree dégg nag te ki leen koy wax bëggul seen dara man sax gi ku am seen dërëm teeku bu ma ko jox li tubaab di wax sama fu noonu lay dundee ci kaw suuf li ma war a am ba ma yàlla bindee ci sama ci sama biir boy ji wu jigéen wa yàlla dagaloon li ma war a am ba noppi te gëm naa dinaa ci jot du ma taraxlu ci kanam doomu aadama du ma sabar dinawu kenn du ma jay kenn bu may wax ni jëman di wax li war te lu ma soxla dina faju te mbindeef du ko faj tàllal di jël moom jigéen rek ko moom waaye borom jom du tàllal ñu di la jox borom jom du tàllal ñu di ko jox al yadul ulya afdal an yadi sufla fabda bi man saul yonent bi da ngeen a bëgg a soppi waxam yonent bi nee na kii joxee gën ki ñuy jox Sénégal nag ki ñu fiy jox a gën ki koy jox waaye fa yonent yàlla Muhammad moom kay joxee gën ka muy jox kii joxee gën ki muy jox moytu leen ànd ak nit ñi ñu yaakaar ne yéen a leen gën ba ngeen dem àjjana ndekete ñoo leen gën fuuf yonent bi àtte na ba noppi kii joxee gën ki muy jox waaw kenn mënu laa jox te loxoom féetewu la kaw te man koo xam ne yaakaar naa ne maa la féete kaw sa loxo du féete sama loxo kaw ndax sa loxo féete sama loxo kaw da muy féete kaw ndax Muhammad nee na yadul ulya afdal an yadi sufla te ku baax bëggoo ku la gën te ku lay jox lee mu gën la ku lay jox ma ne lee mu gën la nañu leen delloo suñu bopp ci suñu borom nañ leen delloo suñu bopp ci yonent yàlla Muhammad nañu aw fi Sëñ Tuubaa rëdd nañu aw fi Sëñ Tuubaa rëdd yàlla di yàlla yonent bi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo di bi yonent mooy sangam ku yàlla bind moo sangal Sëñ Bàmba ba tax ngeen di ko sangoo dogoon ko nag sang gi yonent bi sangal Sëñ Bàmba du ngeen ko sangoo mbubb mu ngeen gis mu sol ko ngeen yëg ko yonent bi moo ko ñëral lépp lu yàlla lépp Sëñ Bàmba am ci yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jaaree dalla ni yàllaahu ilaa Muhammadi wa xaadani Muhammadun li samadi ki jàpp ci loxo Sëñ Tuubaa gële ko ci yàlla yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la
Sëñ Tuubaa nee na man zanna anna u yulaaqi ahada yumasilul muxtaara fa wa alhada moo tax bari na yéefari murit aka bari yéefari murit yu xamul ne ay yéefar lañu. Sëñ Tuubaa nee na képp ku yaakaar ne man ngaa dox ba dajeeg koo mën a tollaleeg yonent bi rek yow weddi nga yàlla sàkkantuma nag boo ko tiimalee yaa ñi ne moo ko bind nag waaw ñoo xam ne moo bind yàlla mi ko bind nag ñooñu duñu yéefar yem ci piir yéefar doole si yéefar la ñu doon te suñ Bàmba leen atte ne yéefar ngeen. Sëñ Bàmba nee na man zanna anna u yulaaxi ahada yumasilul muxtaara fa huwa alhada képp kuy moo tax sëñ bi dañoo xam te dëgg rek fulkul mas'uun gaa yi duñ ko ubbi de dëgg sëñ Bàmba wax da ngeen koy suul te dana suleku li may wax lépp ci fulkul mas'uun la nekk. man zanna anna u yulaaqi ahada yumasilul muxtaara fa huwa alhada képp ku jort ne man ngaa dox ba dajeeg koo mën a tollale yonent bi rek ndegam yaa ngi ko jort gi rek ka la tax a doon ab yëfar jort gi nga jort ne rek man ngaa dox ba gis ku mel ni Muhammad jortu ga dong moo la tax a nekk ab yëfar. misaalu fi ma mada lam yulada wa mislu fi ma yafi lan yulada muhammadun afdalu man tawallada wa xayru walidin anaar albalada man bi nabi ramal murada wajada bi fadli man bi il baraya awjada madda bi ilila min umadada nawwara qalbi wa lisani saddada man rama fi lxalqi nazira ahmada ajasa u man la yasalu samada. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ku misaaloog Muhammad amut cële jiitu woon te ku misaaloog moom du mas a am ci lii di dikk duutu juddu ba mukk waaw yonent bi gën ku mas a juddu te mooy ngën ji way jur joo xam ne leeral na réew mi man bin nabi raamal muraada wajada képp koo xam ne am nga nameel wala nga am loo bëgg ci sa borom boo ko jaaree ci Muhammad am ko moom xam na ci dara li mu am lépp ci Muhammad la ko jaar moo tax mu am ko bi fadli man bi il baraya aw jada te ngëneelal yàlla mi bind mi fi moo la koy jox madd bi ili laa umin ul madada kon leer na nee na may yi ma am yépp yàlla ma ko jox ci darajey Muhammad waaw ki nga naw ba bëgg ko rombale yonent bi naw ko ba bëgg ko rombale yàlla mu bind ne la man li ma am ba nga naw koy darajey Muhammad ci laa ko amee doo ko teg palaasam te bàyyi Muhammad fa mu ne wala da ngeen a bëgg a weddi li Sëñ Tuubaa bind Sëñ Tuubaa nee na lépp lu ma am ba ngeen di ko yéem yàlla ma ko may ci darajey Muhammad sallallahu alayhi wasallam nawara qalbi wa lisaani saddada yonent bi moo leeral sama xol moo jubal sama làmmiñ ba lu ma wax mu jub man raama fil xalqi nazira ahmada ajasa u man la yasaalu samada képp kuy wër ci biir mbindeef yi koo mën a tollaleeg Muhammad yàlla mi nga xam ne mooy wéerukaayu ñëpp te dañ ci wéerukaayu ñëpp moo lay lottuloo da ngay wër ba dee ku gis ni ku mel ni Muhammad doo ko gis ku mel ni Muhammad doo ko gis. Sëñ Tuubaa yi mu ci mu daal di ne kum neex gëmal ku mu neex weddil fa man shaa fal yu'min daal di ci tëgg aw woy ne faaxa nabiyuna rasuluna al bashar wal jinna wal amlaaka za lana bushar muhammadun salla wa sallama al xadim alayhi fil isbi siyaadatu tadum nabiyuna rasuluna al muxtaaru alal xiyaari kulli im muxtaaru. Sëñ Bamba nee na Sëñ Bamba nee na yonent yàlla Muhammad tiim na mbindeef yi raw na leen tiim na jinne yi raw na leen tiim na malaaka yi raw na leen te suñu mbégte ci loolu lañ koy amee nangu gi ñuy nangu ne yonent bi tiim na mbindeef yi nit ñi tiim jinne yi tiim malaaka yi Muhammad yal na yàlla muy yàgg mu dul jeex di julli ci moom fu mu toll te itam na leen wóor ne lépp lu di ak càng bu dee sax ci mbooloo Muhammad lay sax yonent yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy sunu yonent mooy ki yàlla tànn te ñi ñu tànn ñëpp ba boole leen moo leen tiim moo di seen ak tànneef nabiyuna rasuluna al muxtaaru alal xiyaari kulli i muxtaaru ba yàlla tànnee fi àddina yëpp la tànn Muhammad mu gën ñëpp saa alladil amru la wal xalqu an laa yakuna ka nabii xalqu xolal am na waa ji doon wax naan yàlla dafa tànn ba noppi jal
ne Muhammad tànnal xaw ma nu ko waaj a waxee fi woon ba ne Sëñ Tuubaa da ko ne dama laa bëgg a dimbale donc moo tax may tànn ci li nga tànn xam nga wax jooju ngelaw rek la tegewul fenn dara du ci dëgg ndax dara du ci dëgg mooy nabiyuna rasuluna al muxtaaru alal xiyaari kulli muxtaaru moo weddi wax jooju ba mu set wécc yàlla moo tànn tànneef ya ba noppi tànn mu amat ci biir tànneef ya muy tànneef yépp loolu la Sëñ Tuubaa bind waaye yàlla toog yeneen bi toog Sëñ Bàmba toog kan moo la ne yàlla day toog kan moo la ne yàlla day toog ak foo gis yàlla jiy toog yàlla toog jooju dong bu la ko toppee nga dem safara ndax yàlla doo ko melal ni mi ndéef yàlla toog yeneen bi toog Sëñ Bàmba toog ñu tel jàmm ñi di tànn kii tànn ka dara du ci dëgg yi Sëñ Tuubaa moo la weddi man weddiwuma la yi Sëñ Tuubaa moo ne nabiyuna rasuluna al muxtaaru alal xiyaari kulli muxtaaru yàllaay ka doon tànn te moo tànn tànneef ya ba mu tànnee tànneef ya ba noppi la tànn moo amat ci biir tànneef ya muy tànneef giñ tànn ci biir yi tànneef mu tim ñëpp loolu la Sëñ Bàmba wax nga bëgg a weddi waxam di teg sa waxi bopp joo xam ne tegu ko fenn lu may ci sam xel ak wax lu la neex ak a dàkk bànneex ñi ngay waxal kooku ab jullit du ko def saa alladi amru la uwal xalqu an laa yakuna ka nabi xalqu yàlla la soob moom la neex moom miy borom bind mi mooy borom dogal bi moo dogal ne Muhammad ku ñu bind du mel ni moom amul kenn ku ñu bind kuy mel ni yéen ci yàlla Muhammad loolu Sëñ Bàmba moo ko wax mu ne an laa yashukku ahadun fi kawni rasulina al muxtaari fawqal kawni naka la nit di amee sikki sàkka ci ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla tànn moo tiim ñëpp yonent bi moo tiim ñëpp moo tiim mbindeef yëpp du kenn ku yàlla bind ko di yonent yàlla moom moo la tiim loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax abau ahmada naaw ani danas li gayri im dabbala inu isqanas nee na way juri yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom sori nañu lépp lu di ak tilim te itam bu iblis mi was ak di xanas di dugg ci ñeneen lay dugg waaye du dugg ci ñoom falaaw jumlatul kiraami sabata bi ahmad allazi jawaaba asbata nee na mboolem gaa yu baax yi ci àddina seenu texe sax na waaye ñi ngi texee ci dara di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Bàmba muy ñuy topp texeem gi mu am mi ngi ko am ci daraje yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam falaa jumlatul kiraami sabata bi ahmad alladi jaaba asbata li ahmad al muxtaari fadlun lam yura li xayri iqatti wa awdun lan yura yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla tànn ngëneelam yu ko yàlla jox loo ko gisal keneen ku ko moy loolu la Sëñ Bàmba wax yaqulu ummati wa xayru u yaqul nafsi rasuluna la daa xayril uqul nee na buñ demee bis penc bu ñu demee bis penc képp ku dul yonent yàlla Muhammad li ngay wax mooy nafsi sama bopp moom laa taluma keneen yonent yàlla Muhammad rek moo fay nekk di seet aw xeetam ak di ko lijjanti waaye ku dul Muhammad sa bopp ngay tal wajhu nabi anwaru min badri wajhu nabi anbaru min badrin wa min kulli munirin wa bil mati xamin yonent yàlla Muhammad xarkanamam bii moo gën a leer aw weeru badar te moo gën a leer lépp luy leer man raama fii daarayni mislahu ajas anhu wala yaraahu wal wa'du najas Sëñ Tuubaa nee na addina gii nu nekk ak àllaaxira gënu jëm ku fiy sàkku ku dul Muhammad di nga lott doo ko gis ku fiy sàkku ku mel ni Muhammad da ngay lott waaye doo ko gis ku fiy sàkku koo bëgg a tollaleeg moom da ngay lott waaye doo ko gis yàlla ko digge te diggam ba continué na mooy xayral wara mooy sayyidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami nabiyuna rasuluna faaxal bashar wal jinne wal malaka ataanal bushar nee na bu ñu amee mbég Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la moo ñu ko jox yonent yàlla Muhammad
suñu yonent bi moo tim bindee fi nit yi moo tim bindee fi jinne yi moo tim malaaka yi te buñ amee mbég moo nu ko jox nabiyu naa suñu yonent suñu ku ñu solo kii rasulu naa suñu ndaw lii faaxal bashar tim ne mbindeef yépp wa nit ñi wal jinne ak jinne yi wal malaka ak malaaka yi ataana bushar mbég mu ngeen am ba di ko tiitaroo maa ngeen naw ko maa ngeen naw ci seen bopp maa ngeen naagu ci ne da ngeen dem aljanna yént yàlla Muhammad ay ki ko jox sëñ Bamba waaye du keneen lii de mooy waxi sëriñ bi lii mooy mbindam sëriñ bi te noonu mu ko binde noonu lañ ko nettalee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñi dem ci leçon bi